bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat. mbokk yi ñoo ngi nii tey ñëw fii ci tundu Tassette comme niñ leen ko waxee woon ci benn dëkk ci dëkk yi nga xam ni ñoo ngi wër Thiès. yàlla subhaanahu wa taala dogal barki démb ci heure bi ñu def benn vidéo boo xam ne moom ñu fekk ci tukki ñu lancé leen ko wax leen soxna soo xam ni yàlla da koo natt mu lakk ay lakk yoo xam ni mettit wa dem na dayoo. yàlla subhaanahu wa taala dogal na démb ni ñu leen ko waxee ànd ak àjjuma xat na lool ak wàllu xutba yan cay waajal ak yu demee noonu waaye niñ ko waxee woon démb rek dañoo waxoon ni bu nu ko yàlla mayee bu nu xëyee ak wér dinañ ñëw ba ëgsi fi nga xam ne fi la soxna si dëkk. mbokk yi ñoo ngi ñii tey ñëw nañ fi soxna si dëkk. oustaz mii toog nii mooy oustaz bi nga xam ni moom laa leen doon junj moo ñu woo téléphone wax ñu soxna si sonn koo xam ni sonn na ko yàlla dogal na soxna si moo ngi nii tëdd waaye mbokk yi yàlla seede na ni ñoo ngi ko fekk ak mettit woo xam ni dem na dayoo. ñoo ngi ko fekk ak situation boo xam ni dem na dayoo ñaari waay juróom yépp ñoo ngi fii ñoo nekk nii toogandoog ñun yàlla subhanahu wa taala dogal na nag depuis booba ba léegi li nga xam ni moom lañ doon laaj mbokk yi di ñu ko yónnee alhamdulillahi rabbil alamin ndax soxna si keroog bi mu demee yàlla dogal na li nga xam ni moom lañ jotoon a yónnee waa hôpital ba ña fa nekkoon ak moom dem na ci 20 000 francs. ginnaaw loolu li nga xam ni ñëwaat na ñu jaarale ko ci numéro Wave bi dem na ci 237 550 francs. li jaar ci numéro Orange Money bi dem na ci 23 500. bi ñu ci génnee 20 000 yan joxe woon li fi des nga xam ne tey jii bi ñu ñëw moom la ñu ëndaale moo nekk fii ci enveloppe bi. dem na ci 261 050 francs. juróom fukki junni ak ñaari téeméer ak fukki dërëm moo nekk li nga xam ni moom lañ ëndaale nii ndax soxna si fi ne tey rek war naa dem defi passement ndaxte dafa am ay faj yoo xam ni xam ngeen ni lakk mbokki jullit yi nekkul loo xam ni lu simple la. booba ba léegi ndeysaan moo ngi nekk di onk waaye moo ngi nekk di yëg li nga xam ni moo di mettit mbokk yi kon ñoo ngi leen di wax di leen waxaat ni même bu dul dara sax soxna si ci boppam ak mbokk yi nekk fii ci boppam dañoo laaj ndimbal wallahi yàlla xam na ko dañoo laaj ku leen jàppale. bu soobee yàlla som bii nga xam ni moom lañ jot a andi nii mu nekk nii ci suñuy loxo insha allahu taala dinañ ko teg ci loxo oustaz boo ko defee insha allahu taala wax nañ ko waaye jur yi mbooleem loo xam ni aajowoo na ko soxna si ci mu faj wala lu mu aajowoo ci li nga xam ni ci lay jàppandi bu soobee yàlla dinañ ko jël teg ko ci ay loxoom. diggante bi loo xam ni ñëwaat na fi loo xam ni mbokk yi yónnee nañ ko ngir jàppalee ko soxna si ndax soxna si sonn na wallahi soxna si sonn na. lu ko waaye mën a jàppale ko ndax bi ñëwee ba léegi yàlla dogal na sax pour fay ñu nuyoo sax wala wax ak ñun sax mënu ko ndax li nga xam ni moom lay jànkonteel ak li nga xam ni moom lay yëg waaye bu soobee yàlla ñaan nañ yàlla bis ñu ñëw fi ñëw goo xam ni far moom moo ñuy teeru nga xam ni dina àndaat ak aafiyaam comme ni ma leen ko waxe woon barki démb ci heure bi bu soobee yàlla nattoo nañu ko ñun ak yéen ñu àndandoo joxandoo loxo moo tax maa ngi wax léegi sunu papa ni ko ñun ñii kat ñun nga gis waaye li gën a néew ñun ñoo ko def am na ay yeneen nit yoo xam ne ñun buñ leen xamul it yàlla xam na leen ñoom ñoo nekk ci àll ba di yónnee seen xaalis yooyu dajaloo ba toll nii ñoom ñoo ñee maa ngi lay ñaan booy ñaanal ñooñee jiital leen ci ñaan gi. sama papa léegi la ñaan wax dëgg yàlla ay ñaan yoo xam ne ñaan yu xóot la yu mu tibbi sa xol ba ñaan yooyu dañuy ñaan yàlla rek yàlla nangu ko yàlla subhanahu wa taala fay mbokk yépp defal leen lu kawe seen jort kon mbokk yi maa ngi leen di ñaan kon ba léegi nii buntu dimbali soxna si moo ngi ubbeeku képp koo xam ne pere nga pour jàppale ko comme noonu ñu ko doon defee 77 162 40 20 lu fi ñëwaat ñu boole ko lii fi nekk pour mën ko koo jox insha allahu taala. waaye mbokk yi li nga xam ne nag bokk na ci li ëpp solo lu ma leen di wax mooy waaye vidéo bu njëkk ba nan ko partagé woon vidéo bi nan leen ko partagé waat noonu ndax am na koo xam ne mën naa am def na ci dara te vidéo booba yeggoon na ci moom te ba léegi bopp baa ngi ubbu muy laaj soxna si ban situation la nekkee. kon vidéo bii day gën mu yeggaat ci moom pour wane ni soxna si moo ngi nii ci jàmm alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñëpp ñu ànd nag yëkkati suñu loxo ñaan yàlla fëgg boppam yàlla subhanahu wa taala yëkkati ko ca nam gën a gaawee yàlla subhanahu wa taala boolewaat ko ci ñi nga xam ni dañuy ànd pour buux àdduna bi da di nekk loo xam ne day avancé. hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain xam naa oustaz bu dee oustaz wala papa kenn amu ci kàddu kon incha allah taala mën nañ doy loolu ndax dañuy bañ wax ju bëri jéeg xam ngeen ni lakka-lakka am na bruit yu bëri yoo xam ni mën naa am soxlawu ko kon yal na yàlla fay mbokk yépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.